جنبك وبرضه ما يكفيش أحلى دنيا عندي ما تساويش إلا معاك يا رسول الله. Kooku dama ko tuddee sama yoon nekku si man ndax maa ngi teg sama mbaxal yu baax di lekk. mbaxalu paañ nga wax de. Mbaxal mi loo si xalaat lépp a ngi si. nga ne am na naqaar li moo yëpp si biir. loo xalaat si mbaxal mi lépp a ngi si. fii doom day damay dog. fii doo fi dogee. man de damay dog doom day. fii doo fi dogee yow yi la waxoon koor gi ngay waroon jeex fii doo fi dogee. fii laay dogee doom day. yow yaa wax dangay dog kay kon amul problème. maaleykum salaam. yéen a ngi toog. ñoo ngi toog. mais tey koor gi tàng na de. waaye yéen koor rek jar na lii. waaye yéen xiif rek jar na lii. waa jànq la lu xew. man de waaru naa ko. waa jànq du ngeen ma wuyu sax. yéen de koor gi de bu dee nii ngeen ko nar a continuer moom seetu leen pexe. rek bañ a wax nii yéen gisuma leen baax. waaye yéen yéen ngi toog. ñoo ngi toog. waaye yow ay daana mbaxal. mbaxal mi pare na. an dem kii ko yekk ko lekk. wala kañ la nekk ñu ko. waa jànq yow dégg nga ñii lu ñu wax. dégg naa ko mais xanaa léegi ñu jub topp si. yow tam xanaa wóoroo man ma dog. jànq jaaw ngaa soppeeku de. fii si dog naa bu yàgg xaamu ji. man nan laa war a def. tey maa eggale sama koor gi rek wala xaar ma toog ko ci dem lekk si baxal mi. papa ji looy def nii xanaa wóoruloo. wallahi damaa war de. kenn du wóoree nii suñu yonent bi dafa wax sallallahu alayhi wa sallam bis boo wóoree say gët dafa war a wóor ba du xool lu xaraam say bakkan dafa war a wóor ba du xenc lu xaraam ak bépp cër bu nekk sa yaram rek dafa war a wóor te kii bu dul loolu sa doom la te lii sa moroomu doom moo ko waroon def nga koy teg si yoon mais du yow yaa waroon def lii te nga baal ma nag bu fekkee li ma la wax dalaa metti. kii moo waane man waxuma dara sax mu naan waaw gën a liyaa xale bi wax na ma dëgg tey laa mës a dégg dëgg mu ngi dëgg léegi man maa xaar laa ma nit sama góor gi yàqu na dëgg moom li moom dutuma daal ci nekk ñàkk naa jëm trop waaye lii moom en tant que nag sama doomu xarit xam nga waroon naa ko defee feneen fudul fii waay